ma seexoo xale bi sax moo gën a garaaw li ma seexoo Pafam parce que Pafam mën naa ne petit ba grand la mais xale bi ñoo bokk service ba pare bokk groupe bu ñu ñëwee le matin bu ñu émargé ba pare moom day toog jigéen ma père fan nga nekk ma ne ko maa ngi ancien maire mu ne waa père génnoon ñu dem terrain boobu bu ñu taxalikoo rek 13h moo jot ma war a dem 13h moo jot ma war a dem école pour jëli xale yi mais lépp loo wax ci xale bi rek lu raw loolu man xam naa ko ci parce que tamit xale bi daf ma déggaloon déggal goo xam ne balaa muy def dara man lay laaj ba pare man kii toog nii muy Adama Ba nii moom xam na bu baax gis nga Pafam nag moom dama ko jëlale parce que petit ba grand la gis nga depuis xew bi am ba léegi lépp luñ teg si loxoom ba li premier ministre joxe nii léegi xaalis baa ngi nii man la ko jox. lii ngeen ne seede ñun dañu fekke xam li xew xam ni mu mel man li may koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jiitu barke yonent bi yàlla bu ko cat jiitu lépp lu ñu wax si moom bàyyi nañ lu ëpp ci loolu du faal du sàllalu kenn man sama tudd ci jaar yaa booy rek te fu ma fekk mu ngi may ñaanal di ñaanal waa Nouvelle Vision bëgg képp ko ànd ak monsieur le maire engagement loyauté dévouement mooy mo te nag li Mame Mbaye dafa wax lu am solo jeunes yi bu ñu baissé les bras benn Doudou Fall moo dem mais ay enni Doudou Fall ñoo fi nekk ba si jigéen ñi ah premier ministre nag dañu koy ñaan rek mooy li maire wax maire ñëpp xam nañ ni mu mel rongañam jege na ko dënnam tooy na koo xam Doudou Fall xam ne doomam la li mu wax ci moom loolu la gëm ndax loolu la yëg si Doudou Fall ku dem ba tuddee la doom am na foo toll ak moom te yàggul dara kon nag luñ ko ci mën a jàppale dañ ko jàppale. képp koo xam ne jàppe nga xale bi comme nervi rek yéen ñi la war a jàppe comme nervi parce que yéen Médina moo leen jaral lu ne kenn joxu leen dara seen moyen bopp ngeen di demee ba tey yéen laa koy jaale waaw li am nag am na ndax yàlla moo ko tudd Doudou Fall dafa nekk nit koo xam ne nit ku serviable lool waaw moom moo nekkoon ci télé bi nekk ci terrain bi nekk aussi ci taxi yi recette bon nekk sama doom doon ànd ak papi yow xam nga ne actuellement ne moom it mu nga tëdd waaw kon nag yéen laa koy jaale lépp loo xam ne nag Sénégal ñu ngi koy wax jàmm moo gën lépp loo gis.